député Benno Bokk Yaakaar est-ce que dafa gën député PDS waaw yéen waa Sénégal lu tax seen xalaat gàtt 2019 da ngeen a fàtte Abdou Kader Ndiaye député Màkk bi fi dóogoon Mame Diarra Fam mu daanu fàtte ngeen loolu. duñ ne guleet. Mame Diarra Fam du jigéen. du woon député Abdou Mbacké yoon xeex mu ñëw di àtte mu dóor ko mu daanu ba Mame Diarra da ngeen a fàtte ko ketu Mame Diarra yi nga xam ne dañu ko doon fooy ci net fàtte ngeen loolu yéen. wala te boobu ana Sira Ndiaye mii wax nii démb boobu député la woon ci kanamam la ñu agressé Mame Diarra Fam. 2012. maam Kanouté mii di wax nii ci kanamam la ñu 2019. ci kanamam la ñu agressé Mame Diarra Fam. 2019. kon député Benno Bokk Yaakaar bii mu ëpp valeur Mame Diarra Fam député PDS ñu ñoo bëri caaxaan wala Massata moo gën a violent Kader Ndiaye parce que dafa bokk APR Kader Ndiaye. c'est quand même grave bu ñu demee. caaxaan baaxul di waxu violence au sein de l'hémicycle. émotion bi ñu def ci xolu presse bi ñu xëyee ko tey agression 2018 2022 lu ko wuutaleeg agression 2019 lu wuutale jigéenu Benno Bokk Yaakaar ak jigéenu PDS. la moo wuutale Massata ak Kader Ndiaye. alors Kader Ndiaye sax moom moo gënoon tooñ parce que dafa fekkoon Mame Diarra Fam di àtte honorable député Abdou Mbacké ma doon xeex.